bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñuy dégloo te diñu dégloo fii ci Al Amal TV ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko di leen ndokkeel ci korite gi nga xam ne ci lañu nekk di ñaan yàlla mu mayaat ñu dundalaat ko ay at yu bari te yàlla yokk suñu lislaam yokk suñu imaan yokk suñu lixsaan def ñu nekk ñoo xam ne seeni wax ak seeni jëf lépp dañ ciy bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala. mbokk yi, tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a indi dañ koy indi di bàyyiloo xel ñiy waxal diine ñu tuddee leen ay boromi xam-xam, moo xam ab imaam nga, moo xam ab ustaaz nga, moo xam ab sëriñi daara nga. ñu bari ci ñoom léegi jël nañu kàddu gañ doon waxalee diine teg ko fële di waxal seeni poos ak seeni daraja. bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te ràññeeku lool ñu xamee woon leen ci waxal yàlla, waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu waxal lislaam di ci xeex guddi ak bëccëg, ñu bari léegi dañoo dévié wu, dañoo tourner seen discours di waxal ay jëmm, di waxal ay parti, di ci xuloo, di ci xeex, di ci bàyyi nit, di ci jàpp nit, jël diina yàlla ji teg ko fële, walla boog di jël aaya yàlla yeeg xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, histoire mag ñu baax ñi di ko wëlbati, di ko jox ay jëmm, di leen ko solal. loolu dafa bari lool ci léegi ci penc mi, yéeme lool. am na ko doon xaraamal dara démb tey daf koy daganal, am na ko doon daganal démb dara tey mi ngi koy xaraamal, am na ko doon reeteet mbir démb tey jii noppi na ci, teg na ci tànkam. te lépp dara waralu ko ludul bëgg daraja, waaye bëgg alal, waaye bëgg ay maqaama yooyee mu koy séentu ci moroomi doomi aadamaam joo xam ne tey day am, bu ëllëgee mu ñàkk, tey day dund, bu ëllëgee mu faatu. ab waxkatu diine de bu normale day sori ay politiciens, walla boog bu leen jegee daf leen di dimbali ci kàddug yàlla ak kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nit ki mën naa jege politicien ba noppi di ko jariñ ci yàlla, di ko jariñ ci lislaam, waaye di ko jariñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye jege politicien boo xam ne ni daf lay liggéeyloo walla di la waxloo loo xam ne dara gëmoo ko ci, ludul lam lay jox, walla tudd gam lay tudd, walla maqaama gam lay jox, loolu dara jaru ko. mbokki jullit yi, rôlu boroom xam-xam mooy jël nit ñi teg leen ci yoonu wujub bi, jële leen ci yoon wi nga xam ne dafa dëng, waaye di wax li yàlla digle, di wax li yàlla tere. loolu mooy rôlu boroom xam-xam bu ragal yàlla te xam lan mooy rôlu boroom xam-xam. kon mbokki jullit yi, maa ngi woo sama bopp di woo boroom xam-xam yi, bu leen politiciens yi yóbbaale mukk ci seen melokaan, mukk. loolu ëpp naa def. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla dëgëral suñu diine, yàlla dëgëral suñu imaan, waaye yàlla musal ñu ci wax loo xam ne gëmoo ko. atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.